mbaa yéena nga ca ginnaaw xeex bu état bu Sénégal sumbu diggam ak jàngoroy lawtaan gi di coronavirus nguurub Sénégal sumb na beneen xeex jëm ci wàllu koom-koom ba tax mu jël juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu xaalis ngir bañ koom-koom gi ci réew mi soobu ci guuta Le Témoin ne am na yeneen ñaari waay yu amaat bi la jàngoro ci biir réew mi te ñoom ñaar ñëpp bitim réew lañu jógee dikk ci réew mi li yokk limu doomu aadama yi amee bi la jàngoro ba fanweer juróom-ñett ci réew mi juróom wér ci péng bay doxi seen soxla yéeglekaay bi ne mariage yeeg ngénte yi dëcc yeeg yeneen ndaje lépp dañ ko dakkal ci mim réew rawatina ci Ndakaaru Le Soleil ne xeexu national lañu sumb sunu diggante coronavirus ba tax ab plan gu yees lañu samp ci mim réew toll ci juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu xaalis ngir xeex gi la jàngoro rax ci dolli dogal bi tey lay wàcc ndax jéeri ji tey lañ koy tëj ràpp ba fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru avril gouverneur bu Ndakaaru tamit tëj na ràpp boole mu jumaak jàkk yi ci Ndakaaru laas ne ngir fexe suqali koom-koom gi ci réew mi bañ coronavirus gàttan ko comme ni mu def wér gu yaram askan wi état bu Sénégal jël na lu toll ci juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu xaalis teg ci table gi yéeglekaay bi ne éditeur de presse itam ñu koy sàkku ci état bu Sénégal mu gunge leen laas ne tout tànk bi nga xam ne ñaari at la amoon wér na péng couple ba dëkk ci Géejawaay tamit wér nañu péng la tribune ne coronavirus ak loraangeem yemul rek ci wér gu yaram gi ndax koom-koom gi tamit jël na ci wàllam te boobu mooy lay budget bu Sénégal dinañ ko joynti réew mi Quotidien ne Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi tëj na ràpp jàkka yeeg jumaa yi yokk ci tëj ràpp jéeri jeeg jaww ji ci réew mi Le Quotidien ne covid 19 kay li mu def ëpp na ndax suuf seeg jaww jeeg jéeri ji lépp la boole tëj ko ràpp léegi nag raak bi ci biir réew mi la maanaam bataille à huis clos la ñaari cas yu yees ñoo doolee ko ci limub ñu amee jàngoro gi ci biir réew mi ñetti wér ci péng yéeglekaay bi ne jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi kaaraange gi Aly Ngouille Ndiaye tëj na ràpp jumaa Ndakaaru yi ba noppi ne état bu Sénégal jël na juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu xaalis ngir xeex jàngoro coronavirus ak loraange yu mu mën a indil koom-koom gi ci réew mi libération ne bërëb bi ñuy faje ñi amee jàngoro gi ca faan nag ñoom ñu ngay def lu nu mën ngir taxaw temm ban coronavirus law ci biir réew mi juróomi doomi aadama wér nañu péng ci biir la jàngoro waaye nag ba léegi amul kenn ku ci ñàkk bakkanam ku nekk ñaari at bi nga xam ne way juróom moo ko wàlloon bi la jàngoro wér na ba génn l'hôpital niki biig ci guddi lu toll ci ñaar fukk ak juróomi doomi réew mi bàyyi ko ci Espagne ñu nga ca gànnaar jamono ji ñu quarantaine bañ koom-koomu réew mi gàttan ci réew mi tax Macky Sall njiiti réew mi jël juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu xaalis ba noppi tëj mbeex meeg asamaan si te mboole mu jumaa ki jàkk yi ci réew mi tëj nañ leen ràpp jullik aljuma kon doom tey te bi lee dogal dara warulu ko lu dul bañ coronavirus gën di lawali bakaasam ci réew mi moodu yi ku leen teewul jàngoro gi nag dina gën a law ci biir réew mi lii tax ba libération ne ñaar ci ñoom bàyyee ko ci Espagne jaaree ko ci yoonu suuf gi teg nañ leen loxo jamono ji ñu nga ca quarantaine source a ne Diouf Sarr ak i gaayam ñu nga def lu ñu mën ngir askan wi mën a mucc ci bi la jàngoro waaye nag gaa yi bàyyee ko feneen dikk ci réew mi ñoo fi indaale coronavirus bi ba tax Mansour Diallo préfet bu Ndaam ni ca Touba dëkk ba tedd ba ay immigré bàyyee ko bitim réew dikk ci dëkk ba tedd ba Touba Mbàkke te lépp kër lañ leen fekk jëli leen ba noppi def leen quarantaine docteur Mamadou Dieng mooy médecin chef bu Diourbel ni ak njabootu lëmb nag jamono ji ñu ngi ci quarantaine rax ci dolli ñaar ci gox ci dëkk bu tedd ba coronavirus gi jot na leen a laal société africaine de raffinage di SAR ci guddi gu bët setagul la nekk Les Échos ni Khadim Ba ak Samuel Sarr tëbal nanu leen Amadou Ba nag lañu samp ngir mu doxal conseil d'administration bu SAR moo ko jël niki démb ginnaaw ndaje gi ñu amal samp Amadou Ba bàyyi Khadim Ba ci kuréel gi ngir mu doxal moom Amadou Ba ni la mu doon def dana ko gën a yokk rax ci dolli mbir yi dana gën a baax li am démb ci corniche bu Ndakaaru dara baaxu ci ab waaye la ñu fekk mu faatu ci corniche bu Ndakaaru ba ñu koy fekk mu faatu dañoo takk loxo yi ba noppi rendi ko teg ci da ngay seet loolu rek